yow nijaay man nga bëgg a toroxal ci digg dëkk bii may wax ngay doxal xale yu ndaw yi. Ah, enfin mais góor gi démb ba tey yaa ngi dans le coma sa nelaw yi yàgg na de lu yaram bi def. maa ngi sant bu baax. mais sa accident bi métti na trop góor gi comme ku jóge 10e étage rek dal ci suuf. man daanuma 10e étage de 10e étage ci boppam moo daanu sama kaw. ah déggal góor gi mais am na benn femme bu nekk si biti neen sa soxna la xaaral ma bàyyi ko mu dugg. Boy Fallé bu mu dugg de korosel buntu bi. mais góor gi xanaa du sa soxna. sama soxna la mais dafa am lu ci laxasu am na lu nekk ci biir xam nga démb ba tey maa ngi dans le coma gis nga soo ubbee buntu bi man ak yow lay boole yóbbu ñu dans le coma nag bii pas 20 jours lañ fay def. paa bi de depuis mun naan léwal ba léegi moo ngi nelaw di waxtu rek man ba drogué wu ma ko sax sama léwal dafa wax xatt de xaaral ma yee ko ba xam papa papa. ku la ubbi loo waxoon naa la ba ubbi buntu bi yow Boy Fall. waaye ban buntu kuy docteur Fall papa yaay gént de. Malick moo fils kon nekkuma hôpital alhamdulilahi rabbil alamin. waaye père yaa ngi sa gàlle di relax maa ngi nii tegal la caayin léwal laa la jam nga naan léwal tëdd di gént di waxtu rek. yii kon bul deuxième këppal baraada bi na gaaw. waaw lu tax père deuxième bi pare na de fuural naa ba pare. barki sa ngàcc Fall da koy naan yàlla na dee yow man léwal laa naan ñu yóbbu ma dans le coma waaye su ma naanee deuxième xanaa àllaaxira laa jëm Malick. man waxuma loolu ana 10e étage. waaw mais papa kuy 10e étage. nijaay xaaral ma ñëw dama laa soxla. waaye doo ma fi fekk waaye. yow koo karaate nga bëgg. barki sa ngàcc Fall kër xaali laay fanaan tey. wóorul un rêve peut devenir réalité.